fàtte abonné. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen balaax di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu jégal te defal na tawfeex barke Sëriñ Tuuba ñu am mbégte bu baax a baax di janoo yéen ci seen YouTube bii di Daara J TV Mboro kon bu ko defee day mel ni bu ngeen gisee jëm yi li waral ñu daje ni mooy li ngeen doon dégg fan yi ñu di ko anam muy liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Abdou Salam Diène innu maam Cheikh Issa Diène woote ci dëkkam ba nga xam ni dafa leen nekk ni muy Daaru Diène Ngólo ñu gën koo xam ci ngin gi neew di ni leen ko waxoon pàkk bu tedd bi nga xam ni ci parti yi Serigne Touba daaloon Cheikh Issa Diène mu defoon fi daara daan ci liggéey jamono yi nga xamee ni ci la nekk ci liggéey bu jumaay Njaaréem bi murid di wax nañ ci taarix lu leer ni bëri na lu ñu def ci jumaa ji ñu liggéeyee ko ci barab bi kon tey mbokk yi ci barab boobu la ñu taxaw nii mu doon tool yoo xam ne ci Cheikh Abdou Salam Diène la féete muy ab ngoogu moom fi woote woon ñu waxoon leen ko tey jii di altine tombeeg 9 septembre kon bu ko defee day mel ni liggéey bi doon na xam naa li ci jublu rek mooy gën a soññ ci mbokki taalibe yi mboolem kii taalibe Diène rawatina ñu bokk ci njabootu Cheikh Abdou Salam Diène rawatina sopp yi ngir ñu sottal loolu xanaa dañuy taxawal ñii jëwinam waaye taxawal ñii itam kenn ci njaboot gi di ab taaw muy Serigne Sidi Diène tam yàlla dogal mu dal ko fii ci Daaru Diène nga xam ne moom moo ko fi nekkal waaye feggoog Serigne Cheikh Dieng mi nga xam ne moom mooy jëwriñu Diène Lagat yéen a ngi ko doon dégg ci annonce bi mu ànd ak mbooloo mu am solo tey ñëw ngir taxawee liggéey bi xam naa bu ko defee dañ teel jox Serigne Sidi kàddu gi mu daal di soññi mbooloo ñu waxtaan ak ñoom fi ñu toll ci liggéey bi kon Serigne Sidi bismillah. bismillah ina waliyallah ma tawfiq illa billah di ñaan fu waay nekk suñu kàddu fekk la ci jàmm comme ni ko seen xaajo waxee liggéey bi moom ñu tàmbali na tey yàlla na fekk tey xëy na képp koo xam ne bu ko bëggee barkeelu ba léegi rek loolu suba ba ginnaaw suba bu la neexee mën nga fekk si dañu si yëg delluwaat ci sa liggéey mu doon loo xam ne nag lu am solo la ndax liggéeyu Cheikh Abdou Salam mooy liggéeyu Serigne Touba képp koo xam ne nag xëy na wuute la nga liggéeyu Cheikh Abdou Salam ak liggéeyu Serigne Touba moom boobaa mën ngaa nekk sa yeneen i yitte waaye ku ko xamee noonu moom xam ne liggéeyu Serigne Touba mooy liggéeyu Serigne Touba ndax li Serigne Touba ne woon Cheikh Issa nekk sa kon nga nekk it Serigne Saliou dafa am yoon wu mu wane woon loo xam ne xamoon na ne xel koom loolu tool boo xam ne dañ ko joxe ci turu Serigne Touba ba nga xam ne boo fi jógee it keneen da koy nekk ku fi nekk Serigne Touba da nga koy wax di ko woote kon ba mu xamee ni bu jógee ak njabootam ko yor te nam doon mën a wooyee nit ñi njaboot bi mën a wooyee noonu nit ñi kon lam jublu woon ci woote rek mooy jëmm moom saa bu ñëwee ne danaa def jëwriñ ci kër Serigne Touba kon li nga war a njëkk a xalaat mooy li alxuraan wax koo xam sa bu ko ak lii ko naaw kon nit ki nag boo ko waree fegal sawara lépp loo xamante si nii te moom xamul la koy fegal sawara ba tax mu ñëw ci yow lépp loo jàpp ne lu koy mën a fegal sawara rek da nga ko jaa war a def kon Serigne Saliou dafa doon ubbi bunt boo xam ne bu demee ba nekkatu koo xam ne bu xel ko mosaan ñëw da ngay dagg sa yite dem xel ko lam la jubloo junj mooy boo ma gisatul saa yoo xel kom jotatee sa toolu sëriñ mooy sa xel kom ci yow soo ko demee di liggéey moom nga dem di xel kom ci liggéey ñooy te it sëñ Naar Diène mos nañu waxtaan ci xel kom mu ne ma man de xel kom léeg-léeg ma am ab taalibe xaw a am ci moom lu ma xaw a jaaxal waaye saa yu ma doxee ba ni ticket yem ci moom xel kom sama xaw day seet ndax damay xam ne li ma bëgg ci moom dinaa ko loolu nag mooy lii rek ndax dugub bi buñ ko bàyyee ba noppi njabootu sëñ bi mën naa wax ni daanaka duñ ci dund ñu ëpp lu ñu ci dund mooy njabootu doomu aadama yi nga xam ne taalibe yi nga xam ne dañ fay nekk di jàng ak nekk mbooro ñooñu daanaka ñoom lañ ko yoroon njëtaat leen ñu koy dundee kon daanaka gone yi jàng alxuraan rek ñoom lañ ci dundal ñoo xamante si ni saa yoo xamante si ne xamal leen ne ñi doon jëf-jëf yi kat na ngeen leen ñaanal ay gone yu bari na ca yoo xam ne amaguñ sax juróom fukki at ak juróom-ñett moo ko alxuraan amaguñ bàkkaar defe naa ne ñooñu ko ñaanal dina la war a mën a def loolu kon bokk na ci ndax ñu koy yaatal nii waaye nag
daanaka ñun ñi nga xam ne ñoo ko doon bañ man egsi fii suñ ko wóotiwul woon it mën nañ ci xëy gont ba mu egg waaye nag loolu lañ si jub kon daal ñoo xam ne képp koo xam ne daal da nga sopp Sëñ Abdou Salam wala nga jàpp ni yow kat da ngaa bëgg saw yaram mucc ci sawar boobu liggéey bi bokk na ci liy fegal doomu aadama ak sax mooy liggéey Sëñ Tuubaa ndax buñ ko liggéey ba noppi ay gone yi jàng alxuraan ñoo koy jëfandikoo waat di ñaanal ñu ko doon def kon nag ñu ngi ci soññee bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ko amoon yéene yow da ñëwat suñu borom fay la ko yéene ku ñëw te liggéey bak sëriñ jërëjëf Diène kon xam naa bu ko defee bala ñoo tàggatoo rek comme ni ko sëriñ baax ñu bàyyi ci xel bu baax xam naa kàddu yi néew rek sëriñ Cheikh mënut a ñàkk nga soññi ñu ko ci bokk teel bi dinaa sëriñ ci yoon gën leen a ñaaxaat sëriñ ci nag dafa wax lu am solo ni ko loolu mu wax ci donga yi koy dundale moo jiw mu yaakaar naa keroog ñi woote université bi ba yóbbu at yi jiw sëñ bi yoon ki nekk jox ko sëñ moom ndax daan ko mu at bi daan nii leen ko mu ne ca la nekk moom la war a nekk rek la ne ñu delluwaat ko beneen yoon mu ne nee leen ko lu liggéey te ne ca la war a nekk am da ko jox ndigal li muy liggéey moom mu di ko def ci daal la ci li mu war a nekk la nekk kon loolu ab dëgg la bu dee sëkk ni ko sëñ si wax kon li ci des xam naa dañuy jox sëñ Cheikh mu gën a soññiwaat mbokki taalibe yi rek ñu gën a bàyyiwaat moom ñu fàttali comme ni leen ko waxoon mooy jëriñ Sëñ Abdou Salam Diène di nga xam ne moo nekk njënd ak dëkk sëñ Cheikh Diène bismillah sëñ Cheikh Diène asalaamaaleykum maa ngi nuyu Cheikh Abdou sëñ si bi nga xam ne mooy jëriñ sëñ bi fii ci Daaru Diène ñu jaajëfal sëñ Abdou Khadre di jaajëfal wax si biir muy Daara TV Mboro di ñaax sama mbokk taalibe yëpp di daal mbégte la si ñun ndax li olof Njaay di wax rek li ngay dàqee kéwél mu jëm àll nga dàq ko mu jëm kër ndax ku ñëwul sa liggéey kër ñu da ngay dem liggéey sëriñ ñu jàmm te comme suñu sëriñ ñu woote nag wax dëgg yàlla kenn ku ne loo jàppoon mën nga ko bàyyi dëgg la li woote tey bi xaw naa jàmp waaye ñu ngi leen di ñaan rek ni ko sëñ Abdou Khadre waxee rek nan yaatulaan mbay mi ba bu déwénee ñu def ko woote bu yaatu boo xamante ni taalibe yi bëgg a ñëw yëpp am yéen a ñëw gën ci ñëw ndax comme ni ma la ko waxee taalibe yi bare am nañ yéen a ñëw waaye am na ay gàllankoor yam ci dëkk ba taalibe yi bare itam xañ na santaane yi ak jàmp gi mu jàmp te boo leblee bor faaw rek surtout suñu mbokk séeréer yi bor boobu faaw nga bëgg koo fayal sa morom moo tax ñu am gàllankoor ba dama leen mujj sax oyofal leen ko neen comme lii day woote bu njëkk nan bàyyi ba beneen yoon di woo suñu mbokk Tuubaa yi yëpp ni daal lii daal dinañ ko def boo xam ne xañ na jàmp na ren mais bu déwénee incha allah dinañ ko programme ndax lii mu waxatim liggéey boo xam ne du si sotti ni jàng Alxuraan nga koy dundale loolu mat a fonk la may den xam ne lu mu néew mboor téeméeri teg naa nga ci benn waajur su laaj benn dërëm suñ bi warul seen dund warul seen lépp te li muy dundee tim fii lay jóge kon nag bu ñu woowee ci liggéey bi mel noonu wax dëgg sant rek lañ ko def ñu ngi ñaanal Sëñ Abdou Salam nag fanam gudd yéen ñu njabootam seen fan gudd ba ngeen gën a mën a taxaw liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm comme ni nga ko waxee ñu ngi ci liggéey bi xëy na xat na lool comme ni ko Serigne Cheikh waxee waaye ñu ngi koy waajal ngir déwén ñu gën ko yaatal ba tey itam koo xam ne yàlla may na rek féex ñu ngi bëgg a barkeelu si mbokk yaa ngi ci liggéey bi comme ni leen ko waxee woon rek képp koo xam ne itam mënoo barkeelu ñëw ci barab bi nga am yéene barkeelu ci liggéey bi itam comme ni leen ko waxoon man nga yónnee sa addiya ndax mbokk yi ñu ngi ci liggéey bi kon daal liggéey baa ngi noonu ñuy jaajëfal Serigne si ci kàddu yu am solo yi jaajëfal Serigne si ci kàddu yu am solo yi yàlla yaa defal dégg ak topp ñaan suñu borom dégg topp yi bu baax a baax àggale liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulilah Fàtte abonné